asalaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm budget ba jàll na sans débat samedi haute cour de justice ba taxawal nañ ko juróom-ñetti député ca nekk ak juróom-ñetti suppléant 5 000 milliards ak lu teg moom mooy budget ba. assemblée nationale dafa am 4000 mètres carrés yoo xam ne kër la gu ñu am fii ci corniche bi président assemblée nationale bu fi nekkoon yaa ko doon moom kër ga dañ koo barce maanaam weccandikoo ak ku ñuy wax Tahirou Sarr bi ñu xaymaa kër gi nee nañ li muy jar ci valeur war naa toll ci 3 milliards. ñu ne kon kër ga ñu ngi ko weccandoog Tahirou Sarr ci lu war a tolloog 384 millions ngir mu tabaxal leen ab lycée de Yoff état bu ees bi ak autorités yi nee nañ danañ foqati loola ndax jubadi keppal waral loola waaye Abdou Mbow lànk na nee na loolu gay wax dara du ci dëgg moom Abdou Mbow jeneen wax ji mu weddi mooy président Macky Sall mi ñu ne dafa bàyyi APR Benno Bokk Yaakaar supprimer numéro WhatsApp am supprimer ay mailam nee na loolu aussi dara du ci dëgg. jeneen wax ji ñu weddi moom mooy président Diagne Ndiaye mi jiite Jeux olympiques de la jeunesse nee na waxi Barthélemy Dias ji mu naan dañoo tiim xaalis bi di ko pasare dara du ci dëgg ay waxi kasaw la. Yacine Fall ministre dal ne fi mu ne nii militaire bu nekk ci réew moo dëkkut borom réew ma ne la da nga génn loolu kay dana am jarul yàkkamti. société civile bi nee nañ état bi fi nekk 108 millions yi ñu ne dañ koo jot a séddale agum ñi jotoon a am ay lor ak i gaañu ci manifestation yi nañ leen wax loola fu mu jaar fu mu jóge ak fu mu toll. waa ji fi yoroon appartement fii ci Ngor doon filmer gars ya doon Balthazar ca biir kër ga 211 vidéo la am 1200 doomi Afrique kon jaar nañ ci gaaluloo ca yi ba yegg Espagne doomi Sénégal yi bari nañ ci lool accident bu metti moo am ci ñaari Jakarta foofa ca Kaolack ba ñaar ñi ko seqoon génn ci àdduna ñu ne kon Cheikh Oumar Anne Amadou Ba ak Farba Ngom kenn gisu leen ci déclaration de politique générale bi lu ko waral ëlëm na ma xanaa nu xaar rek pétrole beeg gaz bi day war naa gaaw a ñëw ndax woyofal bee ngi bëgg a diis lool diisoon na waaye diis na lool.